gaañu moo da ngeen dugg ci waaju jàmbur jëm leen a dimbali seen waajur yi ñu dem àjjana yow waaw daal waaw Pawlish taalu Dakar damay laaj waaw léegi Pawlish waaw naka nga gisee suñu bébé bu bees bi Diomaye waaw deuxième femme bi dafa am doom waaw démb naka nga ko gisee quoi waxi état du ma ci avancé du dëgg non jabaru Diomaye deuxième bi moo am doom yan sa papa am na doom Pawlish man la bul dama ŋàng nekkal coquette ana sa papa am na doom sa mbaax moo ma jur ana sa yaay am na doom non Pawlish bu ma wax ci loolu non dama lay wax yow ay kilifa jabaru am doom nga koy wax ci internet moo dama laaj ana sa papa am na doom ana sa yaay am na doom yow jëm leen lijjanti seen doomu yaay wala seen doomu papa yi ngeen bàyyi doomu jàmbur yi loolu débat bi du loolu yan sa papa am na doom sa papa moo ma jur mais Pawlish bu ma wax loolu ana sa yaay am na doom Pawlish respect quoi non mais léegi yow ci man nga posé question bi dama ma respect ay non Pawlish bu ma wax loolu respect waay mooy question léegi man am naa droit tontu ko li ma ko bëgg a tontu moom moom doo wax moom li may tontu moom kilifa la kilifa kenn du siiwal ay doomam wala kii yow waaw dèjà yow sabab am na doom say am na doom kay loolu jël doomu jàmbur yow jiimal am doom yow da nga bàyyi doomu jàmbur non mais parce que waaw waaw non non da ngeen koy wax moom parce que sooy puy non non da ngeen parce que yéen non waa da ngeen may yéen wuyu ma man damay génn émission bi da ngeen may déglu wax parce que yéen ma invité da ngeen may déglu wax leen da ngeen may déglu wala ma génn émission bi waa kon boo ma resté da ngeen may déglu du ma tontu loo xam ne dama koy wax da may jël du ma wax loo xam ne c'est-à-dire ëllëg damay dugal doomu jàmbur xaw fu mu amee doom xaw fu mu ëmbee moom mi yaay am na doom papa am na doom laboro laa yaay papa yow la moo la nga wax papa jàmbur yaay jàmbur yow waaw yow waxuma laaj loo xam ne man suba bu may dugal man dama xam fu mu ëmbee ba mu amee doom dama bàyyi yow kii dafa ngay laaj ay doomam waaye bu leen fet waaye parce que li ma laaj ngeen ànd ceeg moom ma tontu ko ma dama ko tontu loolu yéene kan tu prends pour qui wa yéen a ànd c'est-à-dire du ma laaj loo xam ne c'est-à-dire bu subaa damay dugal te bu ma dugalee yéen a topp seen ñaamul jàpp moom fi ma ko laajee laa koy tontoo fi ma ko laajee laa koy tonto fi ma laajee laa koy tonto waaye bu leen ma fet waaye mais nag yéen a moom yéen ay merde waaye ni waaye yéen a moom yéen non mais fet bu leen ma fet si non merde intéressé wu ma waaye bu leen ma non merde bu leen wax loo xam ne c'est-à-dire man bu subaa damay dugal te da ngeen nekk ci jàmm yéen waaye tu prends pour qui che waaye on va recadrer la dañuy recadrer waxtaan bi rek Pawlish bàyyi leen Pawlish sama xarit bi ayca Fallou ban question nga bëggoon posé Pawlish bi noonu bon dañuy ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy si cadre travail c'est-à-dire gis nañu jamono ji actualité comme li nga wax noonu mooy si affaire mbay si bi ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck mais dañ si gis kenn koo xamante ne bokkul Faramaren di ci wax muy Boussa Ketchup ni chaque jour Wally dafay sacrifier li nga xamante ne moom mooy ay musiciens ci kaw seen noo gisee loolu fet merde waxuma point un tiré jëlee seen émission waxatuma ok waa xaaral point un tiré waxatuma sant fii waxatuma taxawal Pawlish yow taxawal sal grand théâtre sur ça dem fa révélation ñu laaj ko Mbaye Sy Ndiaye lan moo tax Mbaye Sy Ndiaye daal di génn déjà loolu neexu ko su ko tàgg woon du daal di génn def sortie lan ngay wax ci loolu waaw xam nga tamit du ma dugg ci affaire famille dafa sensible famille jàmbur du ma ci dugg ñoom fi ñu bokkee sekkeen duñ bokkee maara mi ñu bokkee man bokkuma foofu ku nekk fa nga bokk da nga koy laaj ci ñu bokkal Kéba gi fi ma pendee gi fi Fallou gi fi Benjamin gi fi laa ngeen ko Benjamin wax ne lu leer la man lu ma ci wax seytaane nag kenn ku ci wax seytaane loolu da nga koy laaj waa sekkeen parce que man bokkuma sekkeen du dëgg parce que da nga koy laaj foofu man du ma foofu en fait loolu Mbaye Sy génnam moom la ñor ba mu génn moom la xolob jeex ba mu génn moom bu génnee dina dugaat nit ku ne boo génnee di nga dugaat xam naa di dugaat moo tax nit ku ci wax da ci wax pour suba en cas ëllëg balaa gàcce di la ci am famille Seck la sant ma Seck bokkuma maareen da nga koy laajal ñi bokk maareen ak ñi sant Seck man dafa am fu ma bokk foo xam ne man aw ma droit wax ci famille jàmbur ba ci dugg ci ba ci xuusee man maa am gàcce bu dee yaayu Mbaye Sy waxu ci Gumba waxu ci Zombe waxu ci man su ma ci waxee damay mal placé damay seytaane moom mii ndey bi léegi waale waxu ci Mbaye Sy moo ci wax keneen ak keneen wax ci aw ma droit da ciy wax parce que ñoom famille Seck la man suba dañuy jubóo man te bokkuma Seck bokkaanuma Seck loolu da nga koy laaj da ngay dem jëli Kéba gi fi deewul mi ngi fi Mapenda gi fi deewul mi ngi fi kii
Kéba Seck gi fi deewut Ousmane Seck gi fi Mandiaye Seck gi fi Mame Bali Seck gi fi dama ngeen laaj ko waa Seck ñu waxtaan affaire famille la ñu waxtaan ko seen biir parce que ba ñuy judd fekkoo ma ko ba leen di ngeen fekkoo ma ko ba di sant seen fekk ba ñuy dem maaren ñoruma loolu nañ ko wax seen biir li jëndi ko seen biir loolu moom dama cee wax pour mal placer am naa droit wax ci fàllu BSDM bii am naa droit wax ci parce que ñu ñoo bokk li ñuy liggéey nit ki pour boo lu feste dañ lay teel a wax ni doo feste pour nga xam sa bopp du fees le loolu mu doon la koy wax mu neex la mu wax dëgg nga koy wax dëgg du fees mais Liss juste une question quoi yow fan yëpp ñoo ngi lay gis ci problème Fallou Beng Wally Seck ku la laaj da nga naan ko sama yoon nekk si Sampuma Seck te yow gisoon nañ nga am fi benn problème yaa ak sa waajur bu góor nekk si net bi gars yi naan yow ker doo jegewoo say waajur doo ko seeti doo ko lii doo ko laa léegi tey am famille bu am problème nanguwoo si wax te yow nanguwoo wax sa problème yow. waaw mais parce que xam nga sama problème rek doy na problème. ok problème mu tawee si loolu. yow ana sa papa. moo ngi fi. ana sa yaay. dee la. waaw da ngay jéem a ñaan sa yaay yàlla xaaree ko àjjana te nga bàyyi papaay jàmbur yi ak yaayu jàmbur yi ak papaay jàmbur yi. du dëgg ah sa yaay waa xaaral parce que li ma laaj dafa xaaral da ngay wax affaire waa xaaral nit ki bu laajee ay mbokkam am ku wàññeeku ci moom da nga koy jéem a ñaanal mën nga ñaanal say waaye ñu gudd fan yàlla may leen jàmm du dëgg ah waaw waajur bu génn àdduna gën a métti ci àdduna ngay lijjanti waajuru jàmbur jéem a ñaanal sa waajur yàlla xaaree ko àjjana te yàlla na ko yàlla xaaree àjjana te bàyyi waajuru jàmbur du dëgg ah débat bi du foofu débat bi PSDM la ak loolu du wax waajur parce que waajur dafa secret waajur dafa salissant waajur dafa am ko waajur la waajur du caaxaan du dëgg yow li la méttee gën a dal ci àddina sa waajur ak yi gaañu lijjanti woo sa waajur yàlla ji nga ñaanal ko mu dem àjjana ngay lijjanti waajuru jàmbur ñëw la xootee waajur yàlla suturaal mu dugg àjjana yàlla suturaal ko waaw bàyyi waaw mais man moom kenn du man moom du ma wane sama papa man moom du ma wane papa Diagne bay wane sama papa yow mi wane sa papa te gisuma sa papa ba tey yow mi idaali yow ana sa papa yow waaw yéen seen waajur yëpp ay gaañu jëm leen ñaanal ñu dem àjjana yéen seen waajur ay gaañu ngeen bëgg ba bay dugg ci waayu jàmbur yi jëm leen ñaanal seen waajur ñu gaañu ñu dem àjjana bàyyi waajur jàmbur yi moo gën a yomb yow sa waajur ay gaañu ngeen dugg waaju jàmbur wala nga sa waajur gaañu moo tax ngeen dugg ci waaju jàmbur ñoom leen dimbali seen waajur yi ñu dem àjjana yow Pawlish daal waaw Pawlish daalu Dakar dama lay laaj waaw léegi Pawlish waaw naka nga gisee suñu bébé bu bees bi Diomaye waaw deuxième femme bi dafa am doom waaw démb naka nga ko gisee quoi waxi état du ma ci avancé du dëgg non jabaru Diomaye deuxième bi moo am doom yi an sa papa am na doom Pawlish man la daal ma ngang nekkal ok an sa papa am na doom mbaax moo ma jur ana sa yaay am na doom non Pawlish bu ma wax ci loolu non dama lay wax yow ay kilifa jabaru am doom nga koy wax ci internet moo tax laaj ana sa papa am na doom ana sa yaay am na doom yow dem leen li jëndi seen doomu yaay wala seen doomu papa yi ngeen bàyyi doomu jàmbur yi loolu débat bi du loolu yaa sa papa am na doom sa papa moo ma jur mais Pawlish mu wax loolu ana sa yaay am na doom Pawlish respect quoi non mais léegi yow ci man nga posé question bi dama ma respect non Pawlish bu ma wax loolu waay ma question waay léegi man am naa droit tontu ko li ma ko bëgg a tontu moom doo wax moom li may tontu moom kilifa la kilifa kenn du siiwal ay doomam wala kii yow waaw dèjà yow sama papa am na doom say am na doom kay loolu jël doomu jàmbur yow jéemal am doom yow nga bàyyi doomu jàmbur non mais parce que waaw waaw non da ngeen koy wax moom parce que waaw su may posé non parce que yéen non waa yéen wuyu ma man damay génn émission bi da ngeen may déglu wax parce que yéen ma invité da ngeen may déglu wax leen da ngeen may déglu wala ma génn émission bi waa kon boo ma resté da ngeen may déglu du ma tontu loo xam ne dama koy wax da ngeen may déglu du ma wax loo xam ne c'est-à-dire ëllëg damay dugal doomu jàmbur xaw fu mu amee doom xaw fu mu ëmbee moom mi yaayam am na doom papa am na doom la bodo laa yaay papa yow la bodo nga papa jàmbur yaay jàmbur yow c'est vrai moom la léegi dañuy ñëw si dañuy ñëw si dañuy dellu si waat yow ma laaj loo xam ne man suba bu may dugal man dama xam fu mu ëmbee ba amee doom dama bàyyi yow kii dafa nga laaj ay doomam waaye bu leen fecc sa waaye parce que li ma laaj ngeen ànd ceeg moom ma tontu ko ma dama ko tontu lool yéene kan qui prend pour qui wa yéen yéen a ànd c'est-à-dire du ma laaj loo xam ne c'est-à-dire bu subaa damay dugal
te bu ma dugalee yéen topp ci ñàmbur jàpp ci moom fi ma ko laajee laa koy tontoo fi ma ko laajee laa koy tontoo waaye bu demee fet waaye mais ne yéen moom yéen ay merde waaye ni waaye yéen moom yéen non mais fet bu leen ma fet ci non merde intéressé wu ma waaye bu leen ma non merde bu leen wax loo xam ne c'est-à-dire man bu subaa damay dugal te da ngeen nekk ci jàmm waaye tu prends pour qui waaye on va recadrer dañuy recadrer waxtaan bi rek Pawlish bàyyi leen Pawlish sama xarit bi ayca Fallou ban question nga bëggoon poser Pawlish. ayca bi noonu Pawlish dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy si cadre travail ba c'est-à-dire gis nañu jamono ji actualité comme li nga wax noonu mooy si affaire mbay si bi ak li nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck mais dañ si gis kenn koo xamante ne bokkul Faramareen ni ci wax muy Boussa Diop ni chaque jour Wally dafay sacrifier ñi nga xamante ne moom mooy ay musiciens ci kaw scène noo gisee loolu. fet merde waxuma point un tiré jëlee sa émission ok waa xaar point un tiré waxatuma da ngaa ragal taxawal mais taxawal Pawlish yow. ayca salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di amati mbégte kon ni ñu leen koy waxee à chaque fois rek actualité la ñuy daal di topp tey nag ñu ngi daal di dalal ka nga xam ne moo di Pawlish Mbaye ku ko xamul dégg nga ko Pawlish ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. waaw maa ngi lay fay yéen sites yi fi ne yëpp dafa bari mënu maa lim sites yi mais ay sites xale ko yor maa ngi leen di nuyu di leen fay yéen ñëpp di leen masaw di leen wax masa coona ci bëgg yi nga ma bëgg a jël bëgg yi nga ma bëgg maa leen raw mais yal na yàlla def jàmm di leen nuyu naa ne yéen ñëpp nag di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu àdduna bépp nag di leen nuyu maa ngi leen nuyu yéen ñëpp en fait ku nekk sa ko sa sant. ayca ñu ngi lay fay di la remercier ndax yow Pawlish Mbaye yaay xaritu site internet yi ayca Thiaw dafa daal di yëngu démb ki nga xam ne moo di Fallou Benjamin day waajal bés bu mag foofee ca Grand Théâtre le 15 février incha allah gars yi nag polémique bi jóg na nee nañ Fallou mën na feesal Grand Théâtre ñii di ne Fallou mënul feesal Grand Théâtre ba dem dañu ne Wally Seck moo daal di nekk ci ginnaawam naka nga gisee loolu. xam nga nit da nga koy wax dëgg nit da nga koy wax li am man samay wax du ma ko raay la wala ma bëgg li ko neex wala ma koy jaay wala wax loo xam ne amul wala ma wax loo xam ne pour di ko sànni fleur la nit dafa war a xam boppam nit da nga war a xam fi nga mën a feesal nit da nga war a xam fi nga mën a tëgg nit da nga war a xam fi nga war a joowee xale la bu nekk ci yoonam di tëgg nag kenn mënu cee wax lenn parce que engagé na ba pare mais nit bu engagé ay mbokkam dañoo teel a jóg pour wax ak moom wala gàcce di am. kon yow jàpp nga ne Fallou Benjamin wala gàcce di am mën a gàcce di am maa ngi ñëw wala gàcce di am ci àddina nit da nga koy wax nit ko kenn raay da nga wax dëgg Fallou mënut a feesal nekkam bay feesal Grand Théâtre manqué na ba ñëpp yab ko ñàkk na fayda ba ñëpp yab ko ba ñëpp ku ñëw tëgg ko waaye nag nit da nga war a xam sa bopp ten mënut a feesal fii Grand Théâtre dañuy waxtaan nit ku ne da ngay man muy ay mbokkam dañ ko woo wax Fallou dëgg mu xam boppam mënut a feesal fii waxuma ko pour sànni ko fleur waxuma ko pour mu kontaan waxuma ko pour mu am jàmm dama koy wax pour loo xam ne logique la nit du nax boppam noo takk say verre takk say caq takk say rasta juróomi nit di la baat ci wala 5 personnes di la baat si nga foog ne 5 personnes yi ñooy ñëwaat Grand Théâtre déedéet Grand Théâtre du caaxaan jógee Pikine jógee Tëngéej jógee Yoff taxi man bi passe taxi oto yi biis yi non mënut a feesal fii de nañ ko wax dëgg nit nga wax dëgg nag ay mbokkam jóg Gumba Ngoone Mbay Si Njaay Wally nañ wax Fallou dëgg ñi muy tëggal nañ ko wax dëgg billaahi wallahi Grand Théâtre bi ñu koy tëggal ñoo fay nekk ak famem ak seen kër gi mu jàkkaarlool ak kon bi sopp ñooy ñëw foofu du kenn koo xam ne dina jógee Yoof wala nga jógee Bargny wala nga jógee Tëngéej wala nga jógee Bambey xanaa Faramareen te Faramareen ñëpp mënuñoo ñëw damay wax Fallou na xam boppam nit da ngay xam sa bopp wax leen ko dëgg ngeen wax ko li am nit da ngay wax li am jarul ngeen koy sànni fleur waxuma la nag pour xas waxuma la pour faske la mais da nga koy wax mu xam boppam yamal ci fii. Pawlish xanaa yaa ak Fallou da ngeen am problème. amoo problème bu ci amoon dama ko yee dafa loo ko dëgg fii la ko waxee ci internet bi na nga koy tontoo ci internet bi rek Fallou mënut a feesal buntu néegam du ko feesal bay feesal Grand Théâtre yow xam nga Grand Théâtre ñaata place la yow xam nga Grand Théâtre ñaata place la ten loolu daa mën a feesal Grand Théâtre. maanaam Rita Mbale gi mënu ko feesal. Rita Mbale du mënul feesal néegam du ko feesal du Wally de du Youssou Ndour de du Wally de damay wax du Wally de. Wally moo ko may fit moo ko ne demal Grand Théâtre. Wally bëggul gàccee bu xoolee am juróomi personne nekk fa du ñëw day porté malade wala mu porté boppam day métti wala mu wóowul si jour bi lay dagg bee dem France te ñun bëgguñu gàcce Fallou xoolal sa régime Fallou xoolaatal ñi ngay nekkal bu dee Mbaye si da laa jay wala Gumba Ngoone jay la wala Ligue Pro jay la wala ñu jay la ten jay la ba nga tëgg Grand Théâtre Fallou billaahi wallaahi sa doom dina ñëw doom Mbaye si dina ñëw seeni mbokk dina ñëw man dinaa ñëw parce que sama nawle nga mais à part ñooñu kuy ñëw keneen du ñëw
amoo ay jinne amoo rab gëmal nga xam ne doo fees la grand théâtre loolu dama la koy wax pour nga dégg wax ma la ko pour jey la de wax ma la ko pour am la neex su ma neexoon jey la naan la fàllu il faut nga tëgg grand théâtre non mais teet mënul fees la grand théâtre waaw fàllu bu dee teet léegi kan may way kan may way Wally ñoom Aram Ndiaye ñoom Zëlle ñoom Wally Seck. Wally 2 Wally 2 Wally Bambey man bëgguma am gàcce waa bëgguma am gàcce waa léegi man ma bokk Ramadaan non waxi soxor ak waxi nit bokkul non waxi nit laay wax waxi xam nga nit doo ko jey naa ko mën ngaa tëgg mu ko te du fees nit da ngay wax li am waa artiste Fallou waa nga tëgg Fallou yow ñaata morceau la Fallou tëgg album lan lu way Tenge di nga ko wax Tenge tenge bi def na buzz. Tenge ak lan non yéen xam nga yéen naa fekk mën tawee su lii am na ñuy génn 14 morceaux amuñu lu way grand théâtre dégg nga non su ma doon soxla dama naa ko Fallou waa tëggal mais waa bu waale bu tëggee mu est-ce que ñun fan la jóg waaw ah déedéet da nga may déglu ba lamine mënta lamine wax te ñoro ko da ngay téye sa lamine wax ba pare nit doo ko wax li loo xam ne bu subaa day gàccee boo amee gàcc xaalisam fii mu yàgg grand théâtre mënoon na cee jënd leneen def ci nànk par nànk mënoon def ñetti mborsa ten ak kenge bëgg a tëgg grand théâtre mënut a nekk nii da nga wax dëgg da nga koy teel a artu bala moo koo tëgg moom gàcce li mu woote kenn musu ko woote nuy di Mariba c'est la delloo njukkal claviste yi instrumentaliste yi. yéen clavier yi yéen lay ndax bëgg ngeen ñëw clavier yi ñooy ñëw kon doom xaalis doom paas xanaa amul paas kon Fallou amul paas sax du fees waaye nit wax leen ko dëgg ten ak kenge mënut a feesal foofu léegi yow fan nga teg nii Fallou benn mënul feesal li nga xamante ne moom mooy grand théâtre amul continue bi ten kenge loolu mën na feesal grand théâtre mais Pawlish Fallou arrangeur la avant tout. Fallou mënut a arrangé boppam Fallou kon mu arrangé boppam yow wax leen ko dëgg wax leen nit dëgg nit kenn du ko jay Pawlish man Daalu Dakar dama lay laaj loo xam ne fàtte woon nga ko waaw Pawlish sa papa bi ñu ko génnee ci internet bi ba léegi waaw yow Sinapeur da ngay jël nit ñi mais loolu lan moo tax yow tabaski duñ la wane sa kër papa ngay lekk ci lakk bi wala ñu wala sa papa nga toog di ataaya yow lan mooy problème bi waaw nit boo ko laajee da lay tontu ci waxi papa yow ana sa papa man Daalu Dakar waaw sa papa mi ngi fi ana sa yaay mi ngi fi ana say waajur ñu ngi fi ana say rakki papa ñoom ñëpp a ngi fi ok léegi lu tax nga laaj ma sama papa man parce que dafa amoon coow ñu naan papa Pawlish ki naan jur na ko juru ko boobu ba léegi nangoo cee wax kenn gisuloo nga affiché ak sa papa pourquoi loolu mais yow sa papa la jur yow non Pawlish waaw man Daalu Dakar dama la poser question quoi ci respect waaw dama la poser question ci respect quoi waaw dama ne waaw sa papa bi ñu la affiché ak moom ba léegi yow waaw nangootoo da nga daw paa bi man maa la wax loolu mais yow est-ce que sa papa la jur Pawlish man sama papa moo ma jur waaw ok waaw nangul sa papa moo la jur ma ne sama papa moo jur waaw xam loo ñëwee laaj loolu yow lu fi indi papa ak yaay da ngay bañ sa papa da nga bañ affiché ak moom mais yow sa Aïcha papa nañu revenir ci li nga xam ne moo ñu fi andi tey Mbaye Sy góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax